jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek inañ ñu koy topp ci site internet bi di mondial buzz tv li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy direk di Adama Fall bokk ci parti bi di alliance pour la république daat nañu koy convoqué foofa ci cyber criminalité moom Adama Fall mi nga xamante ne daat nañu koy ràññeloo ci yenn kàddu yu nga xamante ne rek dinay faral di ko yëkkati nag di ko teg rek ci nguurug Bassirou Diomaye Diakhate Faye daf sase ne na wuy ju convocation ni ki altine yëma fukki fa nag benn ci weeru novembre ci atum 2024 bu 10 jotee foofu ci division spéciale bu cyber criminalité mom ci jëmi bopam rek mom mo daldi fassal nak bobule xibar ci compte facebook am li tax nak ñu convoquer ko waxaguñu ko waye nak faaw ñu fatali tane ki di Adama Fall mom ci jëmi bopam rek wonañ ko fofu ci brigade bu cyber criminalité ci ap plainte bo xamanteni rek di buy marissagna mom moko daldi plainte won mu joggé ko nak ci procureur de la république ni 27 mars 2024 du ñak dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabar ci ra ngeen jëf ci and bi bu len fatte abonné cloche de notification et que vous ramenez les ribards.